soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane. mbokk yi ñuy seetaan nuyuwaat nañ leen ginnaaw bu ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou xalifa général des Mourides mu yàgg fi lool te ànd ak wér mbokk yi ñu ngi fii ci Hisnul Abrar di tooli Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir yi nga xam ne mu ngi nekkee ci biir Jolof ginnaaw ranch de Dolly mu nekk tool yi nga xam ne door nañ liggéey bi depuis lundi depuis le 7 mars 2022 nga xam ne taalibe yi ñëw nañ tey ji ñu nekk ci juróomeelu fanub liggéey di liggéey bu am solo boo xam ne taalibe yi bés bu ñu xëyee ñu ngi ciy def Pastef ñëw ci tool yi ngir jëlee fi li nga xam ne moom moo di ëkk yi setalaat tool bi gor garab yi lépp rek ngir waajal tool bi ruuj ko defar ko ba di nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee moom Serigne Bassirou Mbacké moom Abdoul Khadir mu mën koo amee noonu moom moo tax incha allah gis ngeen taalibe yi nii suñu ginnaaw nga xam ne ñu ngi ci biir liggéey bi nga xam ne naajagul sax daanaka man su ma xoolee li nga xam ne moom moo di suma montre daanaka fi mu toll nii ñu ngi ci 9h24 nga xam ne xëy nañ bu yàgg liggéey bi nii lañ koy wéyalee nga xam ne dañuy dem sax ba yenn saa yi añ sax daanaka mën na leen fekk ci tool yi lépp rek ngir bëgg li nga xam ne moom moo di bëgg sëriñ bi ñu defee ko ni nga xam ne noonu la ko bëggee kon mbokk yi dañuy ànd ak yéen ñu dugg ci biir tool yi xool ñi nga xam ne ñoom ñoo di taalibe yi niñ nekkee ci biir liggéey bi waaye jël réaction ñenn ci jëwriñ yi nga xamante ni fekk nañ leen fii ñoom it ci liggéey bu am solo bi xam naa kenn ci ñoom sax sëriñ Mamor Mbaye mi ngi nii tey moom xam naa ne ku la xool du ne animateur bi la gis wala présentateur bi tey taalibe bi moom moo ñëw ci tool bi liggéeyal Serigne Touba ndax fépp fu taalibe murid nekk rek ambassadeur Serigne Touba la fa rawatina bu ñu ñëwee ci tool yi nga xam ne dañu war a liggéey Serigne Touba bu baax a baax ak casquette bu ñu mënti yor Mamor bi nga ñëwee ci tool yi lan nga yëg. jërëjëf maa ngi ziar bu baax a baax mboolem téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi. yàlla dogal na altine ba tey wax nga dëgg noo ngi fi waaye danoo namoon ay tool lii noo ngi ko gëj a def ca jamonoy Serigne Saliou xam nga sax Serigne Cheikh magi sëñ Bassirou sëñ Abdou Khadir nga xam sëñ Cheikhum sëñ Abdou Khadir sëñ Cheikh moom Serigne Saliou ku ne gis na ko ni ñu ngi ci tool yi waaye ñoom tool yi ñuy nekk mooy dañuy ruuj daal di bay woonu ci ndéqi woo ñu ci jëri woo ñu ci ngóob waaye gor moom ñu ngi ko gëj a defee ca jamonoy Serigne Saliou waaw mu mel ni benn mbir la woon bu ñu ngombe woon Serigne Bassirou sëñ Abdou Khadir moo tijji ngomb bi tey boo gisee murid bi ñuy ñëw fi mu nekk ko dugg ci internet bi li ngay kaas mooy lu tax yëguma ko. xoola lu ñuy def léegi machine da koy def mais lu tax murid yi indiwunu machine ne ñoom ñooy ñëw fi mu ne ñun ñii ñëpp bu loon a gants yi yàq suñu loxo yàqu na mais sedd bii mu nu indi ci lii la mag ñi amee ngërëmu sëñ Touba ñun ci loolu la ñuy sàkku. waaw di déglu ndigal rek su ñu waxee bay ma bay su ñu waxee liggéey ma liggéey ñu déglu ci suñu bay dàng rek waxee bay leen ñu bay wàcc leen ñu wàcc ñu déglu ndigal rek taal bi moom ndigal rek. suñu Bass Abdou Khadir macha allah taxawaay moom rafet na lool ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax rafet na lool ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bi waaw macha allah moom wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi waaw. bu ñu demee ba mujjum jamono nga xam ne jamono ji dafa yëngu ñu lay xëyloo ci liggéey Sëñ Tuubaa di la ci gontuloo kon war ngaa sant yàlla bu baax a baax moo tax ñu ngi ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool di ñaanal Sëñ Bassirou mu yàgg fi di ñaanal suñu jàmbaar muy Cheikh Ismaïla Diouf yal na ko fi yàlla yàggal muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñu nekk ci ginnaawam di ko liggéeyal. waaye xam ne Sëñ Tuubaa morom rek te xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bassir moom mooy lépp moom mooy sëriñ bi rek ci ñun te mooy suñu buntu ci Sëriñ Tuubaa ñu ngi koy ñaanal mu yokk te yàgg te wér waaw ci kàttanu suñu borom ak tawfeexam te xam ne fii ku fi ñëw rek maanaam Sëñ Tuubaa nga liggéeyal ndax moom Sëñ Tuubaa rek la léppam Sëñ Tuubaa la bëggam Sëñ Tuubaa leer na ñëpp te xam na ni moom léppam Sëñ Tuubaa la moo tax ñu teew bisam bi te duñ ko yemaleeg leen waaw fu mu ko woote ñu jëm fa waaw en tant que talibé daal wax dëgg yàlla sant nañ suñu borom ba mu ñu dimbalee bañ fekk liggéey bi ci kàttanu yàlla ak mbaaxam bañ fekk liggéey bi di ko jëfal yàlla nañu ko nangul ci mbaaxam ak tawfeexam bi yàq alxuraanu karim yàlla na yàlla defal ko tawfeex guddal fanam wéral cëram bi yàq alxuraanu karim waaw sant nañ bu baax faal maanaam i santo Sëñ Ismaila ino fog sereer waaw ndax kat i njegay ka andoona yee o leŋ jegiran i mbaro santito a roog to i ndama o layaa ba Ibrahima Sene layidule ka faak te ref o xane kon i mbara mbetandoox o faak laam xane
o lenke lengok mbi ona leng ndam no kene ku tare na ranga ko kanga yok banene we etna Serigne Touba xe dara den xa tax du ne ka liggéeynogi Serigne Touba kon fat i ndak wid liggéeyno Serigne Ismaïla ngir i nda ba faak kene te refo njiriñ sant Serigne Ismaïla ngayon tamit me lool to a wod lam kat win june o fokata no qol Serigne Touba na Serigne Ismaïla rek o ta jegtu yaakaar in xane o feet o leng kut tada Serigne Touba jambarane na Serigne Touba wasalaamaaleykum wa rahmatullah kaddu yooyu daa mel ni Serigne Mountakha Ndiaye moom xamu ko xam naa la ko tekkil inshallah soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane